asalaamaaleykum mbokk yi ñi seetaan ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seen xibaaru météo waaye laata loolu rek ñu leen di baaxee nataal bu taaru bi nga xamante ne ñu nga ko jëlee fële ca Kédougou mu nekk chute de Dindéfelo ya fa nekk ñuy tàmmali suñuy xibaaru météo ak nag ay taw yu mën a ànd ak ay dënnu ci bët saalumu réew mi fu ci mel ne Kédougou waaye tamit mën a yegg ba ca booru Bakel daanaka sax suñu image satellite du jour lim ñu woon mooy guusaay bi fi nekkoon démb moo fay desandi te tey ci guddee si sax lim fi mën a indi mooy taw yooyu ànd ak ay dënnu yu ma la doon wax si njëlbeen bi fu ci mel ne Ziguinchor Sédhiou Kolda Kédougou Tambacounda mën a yegg ba ca booru Bakel waaye bu ñu demee ba ca booru Matam ak Kaffrine foofu taw yi ñu fay am dina xaw a yamamaay rek du ànd nag ak ay dënnu bu ñu ñëwee ba si booru Fatick ak Kaolack foofu niire dinañ fa takku torop mën fa sax nag indi ay tuuti wis waaye li des ci réew mi yëpp ay niir yu doxantu rek la ñuy am léegi tàngaay guddi gi nag di fi desandi température yi mën a toll si ñaar fukki degré ak ñaar fële ca Podor mooy température bi gën a dal ba si ñaar fukki degré ak juróom-benn fële ca Matam mooy température bi gën a kawe. ñaar fukki degré ak juróom nag nekk température boo xamante ni dinañ ko am si gox-goxaan yu bëri si réew mi fu ci mel ne Saint-Louis Dakar Thiès waaye tamit Kaolack Kaffrine si bët saalumu réew mi yëpp nag fu ci mel ne Ziguinchor Sédhiou ak Kolda. suba si bëccëg bi nag niir yi di gën a takku nag daanaka si gox-goxaan yu bëri si réew mi taw yi ñu amoon booru Ziguinchor Sédhiou ak Kolda ba ca Kédougou taw yooyu dina dal waaye bu ñu demee ba ci guddi gi taw yooyu mën nañ fi ñëwaat waaye bu ñu ñëwee ba ci booru Saint-Louis Louga ak Linguère foofu nag ay niir yu doxantu kese lañu fay am. température yi di toll si ñaar fukki degré ak juróom-ñeent si Dakar muy température bi gën a dal ba si ñeent fukki degré ak benn fële ca Podor plutôt fanweeri degré ak juróom-ñeent nag ñu koy am si Kaolack Diourbel Kaffrine Linguère waaye tamit fële ca Matam. ñuy jeexale suñuy xibaaru météo ak nataal bu taaru bi nga xamante ni ñu ngi ko jëlee fële ca Kédougou mu nekk chute de Dindéfelo mu nekk nag ay bërëb yu rafet rek ci suñuy réew yu ñu leen doon baaxee ci suñuy xibaaru météo mbokk yi lii lañu amoon si leen doon dégtal si ay xibaaru météo di leen jox dig daje ëllëg te di leen ñaanal jàmm wasalaam.